social ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom lañ tuddee don de sang bu tisbaar jotee tamit dinañ ànd ak waa commission d'organisation ci berde yi nga xam ne moom lañuy jox suñu gan yi nga xam ne ñoo ñu fekk si bis bi bu takkusaan jotee tamit dinañ daje ci mbaarum Daaru Xudoos bi dinañ ci ànd ak tamit sëñ Xaadim Mbàkke Mouhamed bu ñaaxaat mbooloo mi dolli leen soññi leen ñu delluwaat ci daara ba beneen yoon waaye tamit mbokk yi kenn ku nekk xam na ne wilaya section bu Touba baaxoo na di ànd ak tamit bis bi ay daara yu bari lu ci mel ne Muxaddamatul Xidma ak waa Safinat Amaan bu Kéré Mbay Islaahu Daarayni ak Bichri kon lii lañ leen indiloon tey comme seen programme du jour lépp lu fi ruseere dana leen ko dicter fii si site bi di Wilaya TV di leen ñaanal jàmm te di ko ci sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ماسكا بالكتاب مسك دليل بيد الخالد البصير المعين وهو عسي ورفعتي وكنوزي وبي أرتجي خياد العيون من بي لا موت صعب عنيد قالوا تايا له عن موني وهو فقري وعودي وجليسي بحديث ذي المزايا المكين أحمد العامدين أحمد خوسي ولأبي بزاوة الكوكون يا إلهي عليه صل وسلم مع آل الله وآل اليقين من صعاب تبتلوا لوكيلنا li ginnaaw dañ ne way dawlu ñaanal ñi faatu ñun te ñu mën a may deret pour ñu tëdd hôpital bi mën leen dimbali sunu deret moo tax ñu am yëg-yëg bi pour chaque année rek ñoom ñu leen di may foofu. waaw ñu am gëm-gëm bi ñëw rek ndax may deret dafa am solo ndax même bu dul yow kenn ku ne am nga mbokk moo xam ne ni ma nga foofu ñu war koo may deret te may gi jaamu yàlla daal ndax ku fekk ku am accident wala ku nekk jigéen ji war a am doom ñàkk deret ñu ko war a may deret te ñun ñoo ko mën a dimbali moo tax nag may ñaax mboolem koo xam ne dégg nga fu ñuy may deret rek nga dem jàppale pour may deret ndax loolu jaamu yàlla la. yéeg bi de li ci jiitu rek moom mooy lépp loo xamante ne fédération wilaya bi da koy def rek maanaam dañuy am yéene loolu antu ci egg tamit fa ko sëriñ ba bëgge woon ak fa ko mbooloo ma jëmee yëg-yëg boobu leen ci njëkk a am. waaw xanaa di ñaan ñëpp rek ñu xam ne lu baax la parce que ñi nga xam ne it bu yàlla dogalee ñu amug wéradi ci ñoom la ñuy dem di faju ñoom ñooy ñëw di ko sàkku si ci ñun kon bu ci benn danger amoon wala benn problème kon duñ ñëw di ko sàkku si fii ca soo ko defee tamit maanaam dañ ci dimbali mbokki jullit yi man cee dimbali tamit ci sa bopp kon daal moo tax rek ñu xam ne ñëpp rek war nañu àndandoo di ko def aajuwul bokk ci daayira aajuwul ñàkk a bokk ci daayira ñëpp la war ca lu baax la rek. mbégte bu rëy la ñuy am parce que lii moom nekkul ni c'est la première fois ñu koy def naa depuis ñu ko commencé muy 2008 ba tey jii chaque année dinañu ñëw fii nii pour maye deret parce que dañoo gis ni initiative bu am solo la ndax deret dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo produire fenn aussi kenn mënu koo jënd. te li ma ci gën a marqué tamit comme man dama bokk ci ñi koy organiser muy wilaya depuis bi ñu ko commencé ba tey ma gis ni à chaque fois kon suñu ko wootee ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko organiser wala ñun ñoo ko woote ñun ñoo war a njëkk a ñëw teew fii nii bokk na ci li may motiver ba à chaque fois rek bu bis bi jotee nii damay bàyyi sama yitte yëpp ñëw fii maye deret ba pare doog a dem ci njàng mi. di ci soññ nag mboolem sëriñ daara yëpp. waaye mboolem jullit yëpp képp ku déggati ñu ne dañuy maye deret na dem maye te yàlla tax ndax deret ji ngay maye dana xettali ay doomi aadama yoo xam ne danañ ko yittewoo te it allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axiihi sunu borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na du dañ di dimbali jaam bi li feek jaam bi mi ngi góorgóorlu ci dimbale mbokkum jullitam kon at taawun ala al birri wa taqwa lii da caa bokk maanaam di joxe sa deret joxe sa xel joxe sa kattan joxe sa man-man joxe sa am-am loolu lépp ci taawun lay dugg yàlla na ko sunu borom boole nangu. mën na ne lii dugguleet yaakaar naa su ma fàttali ko jamonoy si Alaaji Baara
ba léegi ñu ngi koy def te at bu ñëw rek suñ ko taxawoo bu ñu demee ba ngoon jot ba nu yeewee résultat bi day gën a yokk muy pas-pas bi ak yéene ji. ren ma dégg ñu ne fii ñu ngi fi may deret ci bisu waaye dawla yi mooy ñëwoon fi tey jii doon joxe sama participation ci mayam deret mi pour sauver ay vie donc moo tax tey jii ma ñëwoon fii ci seen bërëb bi doon mottali jénn ji. te damaa xam ne maye deret nag dafa nekk tiyaaba joo xam ne ju wér-wér ndax sa mbokkum jullit mu feebar nga mën koo xeetli loola moom ak day nag jaamu yàlla loolu dong moo tax ma ñëw fi di maye ci deret te man moom fépp foo xam ne lu ñuy defee lu baax la te lii lu baax la ma ñëw di ko si sàkku ci rek loolu rek la. xëy na mën nañ ko boo dem bu ñu demee ci hôpital yi danañ ko may ñoo xamante ni yelloo nañ ko loolu moo tax ñu koy def dañu ñëw daal ngir maye si ko di wëcc la maakisan fi malaki sauduni wal tuddim li qanaatan bika rabbi asidan mursidan bi shirin maduni mu téema yog dénkaane waat fàttali waat